والصلاة والسلام على أفضل خلق الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نقول دي ما شاء الله دي tàmbalee félicité ñaanal gërëm Mame Alassane ñii nga xamante ni macha allah ak njaboot gi mu àndal ak taxawaay bi jërëjëf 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 ci laay jëlee kàddu nag njaboot gépp ñoom ñëpp nag boole seen ci mbaaxu yàlla ñu ñaanal la yàlla yooyu itam yàlla gën la dëgëral bu baax a baax a baax ak taxawaay yi jërëjëf nuyu monsieur le ministre Abdallah di maire yoo naam wax naa ko béréb bi tey jii ñu ngi ci commune am kàddu yi moo ko moom waaye bari ay ndongo yi mooy lan kër gi ni mu ko waxee sànq moo ci jiitu doom la lépp waaye nag mooy benn yoon ñu koy dalal bu baax ñu wër kilifa yi nga xamante ni ñooy suñuy imaam ak ñi toogal sëriñ bi ci dëkk yëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla ñu wër macha allah ñi nga xamante njaboot gi la ko di jarbaati sëriñ bi bàyyi Moussa nga ne toog libaas jaar am ndi jagaa ngi ni sama wet di jarbaatu nag sëriñ Ablaye amit nag taxawaay yi nag ndax ñooy ñoom ñun ñii ñoom di gërëm bu baax a baax a baax si ñi nga xamante ni ñooy borom suñu borom yi ndom bi tànk wax naa ca waxaam ni maanu technique teegaa téye sa aaya bàyyi borom ndombu tànk ak ndombam ndax kat gis nga borom ndombi tànk yi ñu am dañoo boole aaya ak ndombi tànk man daxala daar Abu Sufyaan foofu amin Abu Sufyaan moo doon buuru mag moo doon borom mag plutôt yore ndombu tànk bu yëf yi jaxasoo yonent bi rëppatal mu xam ni tey yëf yi nangam na mbàkk ni gaa dawal tuubi gaa yi egsi nañu gaa yi demaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni nga dañoo bëgg nga sagal Abu Sufyaan mu ni ku dugg ci kaaba gi yaa ngi en sécurité waaye ku dugg kër Abu Sufyaan it baal nañu la waaye ndombu tànk yàgg nañ ko nu ngi dalal suñu borom ndombi tànk yi bu baax a baax waa groupement central wax naa ko ci Malick ñu yore administration diine ji ñu yor la fédération des daïra ak seeni responsable ñëpp nag di yeesal suñu ngërëm ak suñu cant ci ñoom bu baax a baax a baax daïra yaa ngi suñuy waykat yi waaye Ablaye am lu ñuy rafetlu mooy taxawaay ba ne xale yi taxaw ci miiru armeel ya taxawete dëkk ci dëkk bi ren si ñoom it di koy fi liggéey bu rafet yàlla na leen yàlla fay nga fële bu baax a baax sant bu baax Ablaye balaa bi ci turu sama waajur si naay Hadj Abdoulaye Thiaw Laay comme ni mu ko waxee ñun ñu kilifa diine ci réew si Ablaye kenn la ci ñoom ñu fonk ko loolu moom it mu fonk leen lool daan toog ci bërëb bii doon fi wax loolu di fi yëggi seen i si Ablaye ak fële ci biir fépp bu fa kilifa diine ci réewum Sénégal nekk yàlla la fi yàlla yàggal bàyyi la fi jaar la yow si yow yóbbante waat la nag ci suñu jiitu réew di président Macky Sall ku ne def na fi lu baax waaye moom ci mbaaxum yàlla te di bis bu jot ma wax ko ci juróomi atam yi jëkk bu ñu fexee maa yu baax ah di Macky Sall nee na fan ci loolu xam nu ngi koy ñaanal yàlla bu baax yamuñu ci
sunu njaboot ki nu yàlla dénk ci mbaaxu yàlla fu ci ne ni ma koy waxee dégg nga ne décret te yow ci nga bokk mais mënu ngoye nga fee mu du fay ñoom Seydina Kan ak ñeneen yàlla nga yokk nag ci gaa yi waaye am na ne kon gaa yi nga ne dafa daal di bu alxamesee ba ñu del ca suñu CRD daanu gis ni dëgg kuréel bi am na ay avancé yu bare ci suñu dëkk ci kon bu ñu amee njiit li gaa yi di wax ku gërëmul yàlla fii dañ ni yow mal xiyaama bisu taxawaay ba gëwuma nit ki taxawul fii mën a taxaw ëllëg kon loolu daay gerte gis loxo bu baax di feddali sunu ñaan ak sunu ngërëm ak sunu cant ki daan taxaw fii ci jàmmalaay bi Seydi Hadji Abdoulaye Thiaw lii may wax bu nga daan wax ca Senghor ku fi jaar wax na ci yow loolu ndax jàng na aaya ba tuutil mulka man tashaa yàlla ak yàlla bàyyi fi waajur wi fii bu baax waaye jàppale suñu jiitu réew di président de la république ba lii mu naral Sénégal plan Sénégal émergent yàlla na Sénégal yëpp sentir ni seen réew macha allah seen réew amal na leen njëriñ te gëm nañu ni rupture yi ñu def yàlla na jur ay naataange ak teraanga ju bari ci doomu Sénégal yëpp li ca ëpp solo nag mooy jàmm fu ngeen nekk ñu ni jàmmalaay yi danoo jur rek ñu naan noo jàmmalaay kenn mënu kaa décortiquer dañuy jàmm ni allahu te yàlla mooy allahu di jàmm asalaamul mu'minul muhaymin nga ñëw fii ñu ne jàmm ni allahu loolu la bàyyi lay yàlla mooy jàmm delluwaat di allahu bàyyi lay dajale ci bérébu bii ni jàmm allahu kon war yi gëm nañ ni bu ñu fi ñaanee jàmm ak teraanga yàlla def ko danoo jur rek ñu àndoon jàmmalaay dañ koy dégg nii rek te lu yéeme yàlla ci boppam mooy jàmm doon la di allahu fu ko bàyyi lay jaaxal na ñëpp fu nu ko waxee kenn du la ni fii la jóge dañoo judd rek dégg ñu koy wax kon jàmm jooju ak teraanga jooju yàlla ko wàll yàlla wàcc ci mbooloo mi bu baax Mamadou Sane wax lu am solo ci biir waxam sax nun xamul nu njabootu nangam kooku lim da ngay lot si na limam bi ko yàlla jox la mu ko jox ku ko fekkee kenn moom ak boromam la li mu fi rëdd bàyyi fii danoo yeewoo rek si rëdd bi mag ñi ànd bëggante jàppante loolu lan ko fekk nag yàlla si yàlla gën a wéyal mu rogalaat ci njaboot gi bu baax a baax gërëm bu baax a baax te dama leen koy beral mooy sunu njaboot nag gis naa laay damay wax ne man chef de famille laa su may rakka ngi fi ñu ñëpp toog xale yaa ngi ñoom ñëpp parce que bàyyi laay ñu ngi fii ci jàmmalaay xale bu ci ne maanaam bu ci ne nag da nga war a taxawee nga soo la am nañu fulla maa leen ko wax ñu bañee toog gis nga li ma wax ci kale loolu am Serigne Abdoulaye dafa jubóog réew mi jubóog kii diine foofu dugg lu ko laal gaa yi bëgg laa farwal na nee naa leen yéen da ngeen a am sas alhamdulilah rabbil alamin xale yi taxawee nañu loolu laa wax jërë ngeen jëf Mama Sane wax na lii ngeen def ba gàddu ko wër ànd ak njaboot gi fu na ngeen taxaw fa jaa ngeen jëf Idrissa góorgóorlu leen kontaan nañu ci taxawaay yooyu bu baax a baax waaye da leen wóor ni yéen jëm gërëm nañu leen sant nañu leen barke alquran billahi wa tallahi ku ñu jox jamaa ñu sànni leen ko li ci des mooy ni buy àdduna toll sunu njaboot ak xale yi nan la ñuy aare sunu njaboot mooy wax ji àdduna jaxasoo na ak waaye yàlla jógul woon fa mu nekkoon ba tey ba ci ëpp solo mooy diine ñun diine la ñu doon na ba
pare te defar laa ni diine ci jiitu an tariqi ak taalimi wa tarbiya loolu la bàyyi lay jàngale nanu xamle te yar bu ko defee moo nuy mën a génn ci lëndëmi réer ak bokkaale fu mu jëmee ila nuuri tawxidi wal ilmi wal istixraar bis bu ñu ci yàlla génnee ba ñu nangu ni yàlla yawa ci la ñuy muccee ci réer ci la ñuy amee dara yàlla leeral mu nee naa leen jàmm ni Allah qad jaakum min allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdi bihi llahu man ittaba'a ridwaanahu subula salaam wa yuxrijuhum min az-zulumaati ila an-nuur bi iznihi wa yahdihim ila siraatin mustaqiim foofu loolu lañ soxla jamono bi jaxasoo na valeur yi gars yi juutal nañu ko kenn xamatul kii mooy kii bàyyi amatul kàddu ci njëkk góor fonkatul këram waaye jigéen it fonkatul ca këram wax la parce que man dama bokk ci ñi nga xamante ni du ma nangu mukk ñu jël tool yëpp jox jigéen ñi bàyyi góor ñi yenn saa yi nit taxaw ni jigéen ñi comme ñu ko waxee woon yàlla la yàlla may jëkkër ju baax yow nga may jigéen ñi ñaan it jëkkër ju baax fu ñu ko teg yàlla la yàlla may jabar ju baax yow nga may jigéen ñi ñaan jëkkër ju baax ñoom ñëpp loolu rek bu ko defee yàlla ci boppam ubbil nu leeral nu xool sunu njaboot càmbaraat ko delloowaat ci valeur yi gis nga yi nga fi dégg yëpp ay valeur yu yàqu la dama ni nu ndey ci daara lañ ñëwoon dañoo dund ak Serigne Ablaye moo wax leen tey nag benn affaire Serigne Ablaye dugg fanatique ma weer bi ngeen daan toog ci tànt yi booba temps lii ma sol ba may rasta kenn demu ko fi waaye ma soo yàq sama njàng soo ma saa ñëw fi vacances parce que booba damay nang boobu tegu du noonu ma bañ par exemple papa naan faay gaa may ñibbi moom yàlla nu woon ceeb ndof dafa ubbeeku woon daan waxtaan ci yu bari daal na te loolu la ko bàyyi ñoroon moom Seydina Issa moom wax sama li ko moom Serigne Ablaye ñu toog mun ma Seydina sama bàyyi Seydina Issa moo ni ma bàyyi nit ñi coow te nga wut man la ko wax parce que ku bari woon riir laa coow téere Seydina jàppal Seydina waaye loolu lépp fépp fu nga xamante ni dañ fay niteel nit teg na la ñu ngi fii ci néegam tëju ci mbaaxu yàlla xale yaa ngi lu fi yëkkati xale yaa ngi ñu ngi nii waaye xale yi jaa ngeen jëf waay yàlla na leen yàlla jàppale lii Mamadou Santé bi illustré na liggéeyu Serigne Ablaye bu barkaa dem ba Cheikh na sa théâtre ba fële ñoom Idrissa nga fële ñoom xale yaa nga ne bëri ka gaa yaa nga ne feneen ba bari xale yi jërë ngeen jëf yàlla na yàlla fay kontaan nañ ci yéen ku ci ne la nga taxawee mani seen waajur loolu la sakku ci yéen fu ngeen gisee kilifa naka sama baay si teew daan waxee ormal leen téye leen waaye lu dul loolu nag déet amu leen lu dul diine ji waaye amu leen it lu dul jaam yàlla yi gis ngeen ñii fi toog càllale kenn nañu yàlla boole te Seydina Limaamu mooy laa ilaha illallah waxtu wuñ ci téyee laa ilaha illallah comportement la comportement nanu sol mbubb mi te téyante bu baax kër gii Mamadou Sall wax na ko baa ngi leen di wax ne la wat naa ci alquran ni fii teraanga ba keroog yàlla diwal boftu bi na yàlla nu mayee di nangu déedéet bu doon nangu lu Iblis yor mais da nga bàyyi caay-caayam waxuma la nag di mu gërëm
ak moom te Iblis di lori jaamam yàlla démocrate la waaye ba fa geesu yonent bi nag yow nag wa innaka la ala xuluqin azim loolu Sidina Limaamu Laay Almaalik wala tanaazaw ila al-hudaa wa taqwa nee na gaa yi rawante jub la ak ragal yàlla yaatu na nag ci wax kon gaa yi fi may tëje su may wax mooy ni dañ ni jamono yëngatu na waaye nag sañ nanoo def ay alerte ci sunu njaboot yéen bu ngeen xoolee àdduna fi mu toll ñu ngay tey ñu di jàppale ñu liir sàngam leese kooku dóor mu dem nangam nanu nangam lépp di xëy ci këram xëy ci këram dafa bari façon attention du yi gars yi foog lii mooy lu ndaw li xërëm bi gën a garaaw mooy kañaan boobooy bon laboratoire yi gën a rëy ci àdduna ci ba ku fa demit duñ la gis ci yow dara ñu naan lan wutal leen ka malox rek day dee rek di wàññeeku boobu la kenn amul garabam boobuy xërëm bi gën a bon du ñuy rab nit ñi lii yàlla ko def ci diw nga ni du fi amee boo ci yemoon déet digal sa loxo gas tànk yeeg gas ya bañ gas la yow mais yii moo sonal jamono mooy nag muy cër yi lu tax diw lu tax diw lu tax diw ndax man nga ko yow lii lay yóbbu kilifa bu mag dafa ko wax Cheikh na Ahmad Tijaani al Maktoum yàlla yàlla yokk leer kenn kilifa nee na dafa wax ci Paris mu ne ko diw mu ngi gën a sonn mu ngi gën a sonn si àdduna mooy kii wax li mu mënul di wax li mu xamul dina sonal boppam sonal nit ñi fa toog waaye maam Alassane moo mën a def lële diw moo mën a def lële waaye déedéet Seydina Laay yow rek yaa ko war a ne pourquoi déet waaw bu ko Seydina Laay mënul nag Seydina Laay dina sonnal ak gaaya kon jërë ngeen jëf gis nga xërëm bi gën a garaaw ci àdduna mooy kañaan mooy lan mooy cër yi lu tax loolu nag dalul woon ci ngeen fi wooteel muy Serigne Ablaye dama ni ku bëgg a wax lu bari ci xale yi ci Serigne Ablaye di nga xool jataayu Serigne Ablaye Serigne Ablaye di nitu tariixa romb na di dem nitu diine la nitu lislaam la bi ci des Serigne Ablaye lan la nitu pays la pays xoolal woote bi fi mu ne yéen a ngi wax nee naa leen ay dëkk yi ci Sénégal di dëkki cosaan te am na ci erreur bu rëy Cambérène Malika Yëmbal Yoof ak yeneen sax Yoof mën nga jël na le mais nit ñi dañoo yeewu adduna wër leen te bàyyi lay toog ñoom ñu bëgg a dox am esprit village yow kii moo ñaanoon loolu yoneen teer di pays de terre kii wax waxam nga toog ba heure bi nga geesoo ay tool nga daan gis tey gis toog ay gaat seen wër lu fépp nga daan mun suñu penc bi yow ngay téye daal penc esprit penc bi éducation le progrès nit ci ay pays dem ci boo taxawee tey Cambérène xamoon démb fooy gisati dama yëmbal xanaa yow yéegal jàkka yi fooy gisati dafa mëni nga fooy ba Kër Massar demal ba laal yaa penc yoo fa géej waay màkk démb muy xuraan tuddoon nu mu mel tey nga toog ba 2018 dina wax waxi village ñetti néeg yaa ñetti naan Seydina Issa ba muy xam nañu rëdd tali rëdd mbedd ubbi ay commandage poste de santé gendarmerie nangam école française daara nangam def dëkk laa di réew li état soxla Seydina Issa def ci benn dëkk 1935 ku ci mën a am ñu dul goudron ci boobu jamono ñu ngi leen poste de santé mu teg ñu leen rëdd mbedd yi ñu ngi leen
mu dem naa nga nee naa leen 31 ba mu dem France yorul woon ay saak di jox tubaab yu bëri na France seen ay saak yóbbu woon tubaab bu mu jubóo dee dafa yóbbu jëlee fa indi foofu la ñu toll kon ku toll ba heure bi nga bëgg noo delloo ci ay néegi ñax tane yu xat mbedd yu xat te naan dañ fi xaar dee yow xaar fa dee ndax ngeen soxla la te xale yu ndaw yi di leen wax ay mais yow àdduna jeex na nga sama si bàyyi xale yi yow amoo benn ambition taabalu def yëpp jenn dara feneen toog fa naan xale yee bàyyi laay nee na ba tax ban bàyyi laay wët ko leen fi ni mu mel tey fan laay rapport bi ne ko du fi mais c'est le développement tey mu nga jas bul xam ay xale lay dem réew noonu lay dox yow nga di nga toog fii bàyyi laay mosu faa toog aji boo daa yàlla la wax mais lépp ci la bokk kon na ngeen nekk citoyen wu adduna na ngeen nekk citoyen xam seen réew fu mu yëngoo ngeen na ngeen bokk na ngeen participer ci seen réew xale yi yàlla leen yàlla may wërsëg na yàlla na leen yàlla may wërsëg lépp luy ndox yàlla bu mu leen dal xale yi fonk leen seeni waajur bu baax a baax a baax waajur yëpp dee leen waxtaan ak njaboot gi loolu fi lay tëje samay wax di ñaan suñu borom ci mbaaxam ci barke Seydina El Hadji Abdoulaye Thiaw Laye képp ku fi toog ak ku fi toogul ak ki ñëw ak ki ñëwul yàlla bu la dara umba fii ci yiw ak teraanga ak xéwal bàyyi ji nga ne la di nga kii waxe fa laay teerale ñoom yàlla dafa leen defal lu am solo man na ko lu tax li ma wóor am na yéene ci njaboot yëpp boobu bàyyi jëmbale loolu ma xam na bu doon ko yàq kon mu fees sama nopp moom moo koy wax bàyyi bi yàq fu ñu yàq bàyyi la ngeen am ba di defar bàyyi ji la ngeen gën a xam ni seen melul nii moom xam li may wax am na nu muy demee kii ku ne war naa yeewu di ko ñaanal ay ñaan parce que man mel ma noonu boo fekkee seen Ablaye yi te seen naa mu ne waxu xam na seen ñaan seen naa su ma bàyyee seen naa mu si wax na kay mag ci digg jàmm rek ngir xam na fa ah seen naa su ma leen bàyyi seen naa ngeen xam ñi ne ko waxee ñii mëre barke alxuraan am na ñoo war nañu yeewu di ko defalee kursi naa ko jaajëf man mel ma noonu kenn du fay sama waaj nga lay xool am naa lu ma gëm ca laa ne gars yi nee naa leen yor ma jàkk ñi ko yor nga ko yor jox ko may wér da ña ko yor xëy na ñoo ko yor waaye bu gëm na gëmal yàlla bàyyi nañ ma bàyyi def ma teg gis nga sa ñaar laay ma ne ku bëgg a dox yëfam ak Seyna ah di ko jógee nag Seyna dem xale ye ku bëgg a dox sama diggante xale yi di fi jóg Seyna dem njaboot gaa ngi nii du ma ci teggi leen ñii nag bu doon géej ba moom ba Ablaye ñoom ñoo bokk géej ñun ay sëriñ ñun ñu tuddee sëriñ si tëre di comme nag ku falu politique dagan boo folli ko mu araam man nag bokk ma ci ñi folli ko rek araamul politique ku ci dem sa am na ñetti sànni fii boobu politique dagan na jóge na fi araam na léegi nun nag dugg sëriñ ñooyu dañoo participer ci réew mi ak sunuy doom bi tànk ak sunuy këyit nag kenn mayu ma ne Macky Sall la ñu àndal tur bi ñëw ba tëdd jaaxal rek mooy tëdd jaaxal rek pourquoi lim yaa demal sa bàyyi yaa demal sa bàyyi yaa moo am ba yaa ngi tëdd jaaxal rek xas nga sa bopp yow du ma ko def du ma tëdd tamay jaaxal rek